asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ngeen dal jàmm sur le sport 221 kuy gën ci page bi li ñuy ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi wala ñu bëggee jàpp ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di liker vraiment c'est très important. Aliou Cissé bi nga xam ne ak Kalidou Koulibaly doon nañ jàkkaarloo taskatu xibaar yi voilà naka pour li aajo suñu jonte ñu war a amal contre Gambie ce lundi à partir de 14h GMT foofee ci stade Charles Kounabani de Yamoussoukro liñ ci mën a tënk nag comme Aliou Cissé mu yëkk ci kàddu mu ne nag ci jonte boobee ndax wàllum pression am na ko mu ne kat voilà nag kuy dugg ci kaan li nga bëgg mooy nga tàmbale kenn mu gëdee mooy que nga am ndam et que moom am na expérience bu mucc ayib ndax bi mooy quatrième CAN avec les Lions de la Teranga kon Sénégal dinañ ko xaar bu baax a baax ndax kat ci kaan bi mu ne am na favori yu bëri du Sénégal donc mooy favori match boobee nag lu am solo la pour ñun et que voilà am nañ nag yéene nag dugg kenn mu gënee mu ñaawlu bu baax a baax heure bi ngeen programmé nañ ko match muy 14h xam ngeen ne naaj bi dafay tàng jeer waaye nag mu nekkat kaaf dañoo war a roy ci compétition yu mag a mag lu ci mën a Ligue des Champions wala ba Coupe d'Europe doo gis mukk kat ñu programme heure boobee jàpp leen bu baax nag mu ne nag voilà lu ci mënti am kat voilà dina metti nag waaye dinañ adapté wu ñi nga xam ne nag am nañ ay gaañu mooy Fodé Ballo-Touré bi nga xam ne dafa amee gêne ci mollet bi Youssouf Sabaly bi nga xam ne zone bi voilà doon na wér waaye nag si tàggatu yam doon nañ ko amal ak gaynde yi maintenant nag ci mollet bi la amee gaañu waaye nag mi nga am yaakaar kat dinañ ko récupérer ci milieu semaine bi kon loolee dafay firndeel ne kat voilà joueur bu Real Betis boobee du mën a jëwante ki nga xam ne mooy Gana Gueye nag mën nañ compter ci moom bu baax a baax ndax bu mu ñëw ne woon à 100% waaye léegi kat lépp yemb na waaye nag jàpp leen ki nga xam ne mooy Nampalys Mendy bi mi ngi def travail bu mucc ayib kon moom noppi nag jàpp leen kon wér na bu baax kon xaar leen ko bu baax ci jëwante boobee bu fekkee Aliou Cissé def na ko ci 11 partants yi. Gambie bi ñu xamoon ñaar fukki at ci ginnaaw bokkul ak Gambie biñ gis nii kat mu ne nag Gambie nag am na respect ci ñoom bu baax a baax jox na leen cër et que du samay kàddu Aliou Cissé kat ma ngay félicité kii nga xam ne mooy Thomas Saintfiet depuis que ba mu fa ñëwee mu ngi fa am résultat yu mucc ayib waaye nag ñun liñ bëgg leen dong la de mooy ñu am ndam Kalidou Koulibaly feelu ko joueur bu Al Hilal boobee li fësal mu ne nag équipe bi am na benn ménage yi nga xam ne ay jeunes la ñenn ñi expérience lañ am kon loolee voilà buñ ko boolee nag qualité dongu la lay jox kon équipe boobee mën nañ ko dëppale équipe bu mucc ayib waaye nag loolee voilà war nañ ko firndeel nag ce lundi Kalidou Koulibaly mooy wax lu samay kàddu jour bu Al Hilal boobee mu ne ñun kat dañoo bëgg bind suñu taarix ci diwaan bu Afrique loolee li muy firndeel mooy kat ñu gàdduwaat raay bi une deuxième fois de suite bu fekkee ki nga xam ne mooy arbitre match bi nag benn Marocain la muy uyoo ci Redouane Juet. arbitre marocain boobu li ñu fës mooy arbitre bu ñu jigle voilà nag waxin la jàppaleen nag bi mooy troisième fois mooy arbitre les Lions de la Teranga champion d'Afrique ndax jàppaleen contre Zimbabwe bañ leen daan ñaari bal ci dara ci atum 2017 foofee ca Gabon moom moo newoon noo ciblé aussi contre Soudan léegi soxal qualification CAN 2017 aussi moo doon arbitre ñu daan leen 3-0. luy soxal résultat bu ñaareelu bëccëg bu CAN bi jàpp leen bu baax Nigéria ak Guinée équatoriale ñoo ko bi ñoom nag dañuy mujj temb 1 bi partout kii nga xam ne mooy Osimhen sax moom mooy égaliser pour ay naataangoom et que ci ñaareelu match bi nag équipe bi nga xam ne mooy Égypte vice champion d'Afrique ñoom aussi dañoo témboo kii équipe bi nga xam ne mooy Mozambique ñaari bal ci ñaari et que sax jàpp leen Égypte moo njëkk a lakk caax yi waaye nag Mozambique remontada leen ñaari bi ci li nga xam ne moom mooy mujjeelu jonte bi Égypte am penalty ki ngeen mooy Mo Salah bu Liverpool boobee égaliser pour ay naataangoom et que jàpp leen ci ñaar fukki match yi mujjee jonte ci phase de poule yi nag benn dongu de lañ ci ñàkk comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. toujours lu aajo ci CAN bi kon kat trio arbitral sénégalais bi nga xam ne ñoom lañ tabb pour ñu teewal ñu foofee jàpp leen ñoom kat dinañ officier ce lundi match bi dafay dox Algérie contre Angola à partir de 20h GMT Issa Sylla nag en compagnie de ses deux assistants Djibiri Camara ak Noah Bangoura. ñi ñëwaat si njoonte bi ñu war a amal contre les Scorpions ñu ngi fësal ci këru xibaar buy soxla ko ci Wiwe Sport kon kenn mooy Thomas Saintfiet dina composé kii bam nag sans ñaari joueurs yi may bëgg lim mooy Habib Diallo bi nga xam ne révélation la ci CAN bi weesu moom mel mooy joueur bu merci bi un artificier comme ni ma ko fësalu ci xibaar yu mujj ndax moom dafa am voilà sus maanaam cumul de carton ci li nga xam mooy éliminatoire bu CAN bi jàpp leen bu baax carton yooyu moo ko topp de même que ki nga xam ne mooy attaquant bu Young Boys mooy Ibrahima Koli et que aussi ñi ngi lim kenn mooy Yankuba Mité comme ni mu ko fasale woon mooy joueur bu Newcastle bi abale nañ ko fa fecc Feyenoord Rotterdam moom il est incertain mooy ko wóorul mu doxal ci jawante bi. ci jawante boobu la ñuy desandi ki nga xam ne mooy le journaliste Chérif Sadio mu ne nag nan la ñu war a daanee waa Gambie bu ñu laajee nan la ñu war a daanee suñu dëkkandoo yi nag voilà pour ñu génne suñu première jawante ci phase de poule bi
voilà nag faaw ñu adopté nag benn approche bi nga xam ne vraiment c'est discipliné et que voilà tactique kon champion d'Afrique yi li ñu war a def nag moo ñu contrôler jeu bi ci ndorteelu jonte bi ñu amal pression bi nga xam ne dinañ ko teg ci waa Gambie et que ñu développé benn jeu collectif bi nga xam ne fluide et créatif mooy que bal bi dafay dox bu baax a baax kon ndaw Aliou Cissé yi nag voilà nag faaw ñu maytu bu baax nag agressivité bi nga xam ne Gambien yi noonee la ñuy doxalee. bu ñu indilee jeu bu nu mel ñun aussi waruñu bang suñuy loxo noonee kat nañ leen war a tontoo ñu def ko ñoom ñu dal seen kaw bu baax a baax du samay kàddu Serif Sadio mooy wax. mi ngi wax ci défenseurs yi mu ne défenseurs yi nag dañoo war a concentré wu ñu wàññikat yenn erreur yi rawatina ci wàllum côté yi attaquant yi nag vraiment nag faw ñu habile bu ko defee kat voilà bal yi nga xam ne moom la ñu leen di passe ci wàllum espace yi bi nga xam ne centre défenseur dinañ ko bàyyi voilà nag buñ leen ko joxee. ñu def wàllum ñu wane efficacité dëgg kenn mooy Idrissa Gana Gueye ak i nattangom ci milieu de terrain bi bu fekkee dina jouer ñu contrôler le jeu et que nag ñu contrôler li nga xam mooy joueurs yi am ñoo gën a xarañ ci côté waa Gambie bu ko defee kat ñu empêcher leen kat ñu doxal seen jeu li tax mu ne ñu empêcher Gambien ñu doxal ndax kat dafa ne am na joueurs yi nga xam ne dañoo xarañ lool ku ci mën a joueur bu gën a noble bu ne mu ne yàgg nag ku ci mën a joueur bu gën a noble bi nga xam ne autant pour moi yàgg na ko suivre muy Abdoulaye Sanyang bi nga xam ne Bamba lañ koy dëppalee jàpp leen bu baax mu ne joueur bu xarañ la et que sans oublier c'était Moussa Baro. beneen stratégie bi nga xam ne mën na may Aliou Cissé kat ñu am ndam ci joŋante boobee mu ne nag bu fekkee joueur yi dañoo maintenir même rythme voilà nag à un moment donné dina haut et bas waaye profondeur de banc bi nga xam ne suñ gaynde am nañ ko maanaam kat ñi nga xam ne ñoom ñooy doon remplaçant yi bu ñu duggee voilà nañ nekk à mesure kat ñu def rythme bi nga xam ne seen ay naataango moom lañ tàmbalee li nga xam ne mooy joŋante yi. sur le plan tactique nag suñ gaynde comme ni mu ko waxee da koy bamtuwaat nañu exploiter li nga xam ne kat moom mooy espace ñu créer occasion yu bëri lool. kon voilà bu ko defee kat ñuy changer wàllum direction comme ni nga wax mooy que changer le jeu maanaam ci wàllum laser de même que longueur yi et que rapidité bi dañ koy soxla lool ak li nga ne moom mooy appel ci bal yi waaye appel ci bal yooyu nag milieu yi ñoo war di jox bali bu baax a baax li nga ne mooy attaquant yi bu ñu joxe bal yi nañ koy exploiter bu baax a baax ndax Gambie kat voilà dañoo war a exploiter li nga xam ne moom mooy seen faay ci défense bi ndax voilà am nañ jafe-jafe ci wàllu boobee ndax li ñu encaissé bëri na comparé ak Sénégal bi nga xam ne voilà nag ci défense bi Koulibaly taxaw fa li ñuy encaissé néew na lool. kon ginnaaw gi voilà ba mu defee jàngat bu yaatu boobee ci wàllum tactique suñ koy ne nan lañ war a doxalee ci derby bu nu mel bu ko defee ñu am ci ndam li ci ëpp solo daal mooy nañ maintenir même rythme teg leen pression téye bal bi doxal bu baax a baax voilà mettre la vitesse exploiter faay ci seen défense et que aussi ñu éviter erreur. suñu côté ndax match quoi qu'on dise day au et ba waaye nag suñu temps fort nañ ko exploité bu baax a baax ñu gérer nos temps faibles. ginnaaw gi loolu la ñu àddu ci 11 probable bi et que système bi moom la ñuy séntu nag muy 3-4-3 bi depuis suñu ay match yu bëri Aliou Cissé kat mu ngi koy teg et que jàpp nañ ci camp yi Edouard Mendy défense Moussa Niakhaté Koulibaly Kouyaté le duo ñu amal contre Cameroun pourquoi Kouyaté parce que. c'est un joueur bi nga xam ne voilà il est polyvalent mën a doxal ci milieu bi de même que axe central waaye quand bu ñuy évoluer ci sur le ballon offensif c'est à lui de seconder ay naataangoom lañ ci mën ni ñi may bëgg lim muy Pape Gueye ak Nampalys Mendy bi ñoom lañ yaakaar dinañ leen dugal ci milieu de terrain bi Ismaïla Jacob évoluera comme piston gauche à droite Krépin Diatta duo des Monégasques ñi ngi wane seen bopp et que ci kaw Sadio Mané sur le flanc droit et que sur le flanc gauche pour moi Sadio Mané sur le flanc droit on aura un certain Ismaïla Sarr pourquoi Ismaïla Sarr bi nga xam ne ñu bëri kat ñi ngi sampum laaj niveau bi muy doxalee voilà séntuñu ko ci moom waaye c'est à lui de se surpasser ndax ci joxante bi quoi qu'on dise dañuy soxla vivacité rapidité benn joueur bi mën na la apporter li nga bëgg ndax match bi mën na décanter wu sur des balles arrêtées et que bu ñëwee bal arrêt nag mën na la provoquer li nga xam ne kat mooy penalty yi ci kaw c'était Nicolas Jackson kon gars yi ñemale foofee di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.